gannaaw bi sante yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndimbalal yàlla subhaanahu wa taala ak tawfiiqam ñu ngi tëj jëf yi nga xam ne moo amoon ci jaami'a université bii nga xam ne mu ngi ci fukkeeli yoonam ak juróom-ñett Daaru Ansaar diin islaam yi di ko taxawe di ko organiser waaye di dimbalanteeg muassasatul Azhar al islaamiya ak université Cheikh Ahmadou Bamba bii nga xam ne moo nekk fii ci Touba Daaru Alimul Xabiir Ndaam waaye mi ngi am jotaay bi tey fukki fan ak juróom ci weeru août 2022 dëppoo fukki fan ak juróom benn ci weeru muharram ci atum 1444 ci gàddaay ci suuf kilifteefu Cheikh Mamadou Mbacke Mourtada ak Cheikh Salih Mbacke mi nga xam ne mooy directeur général ci mboolem institut Al Azhar yi ak ci mboolem borom xam-xam yi ak jàngalekat yi ak étudiants yi nga xam ne ñu ngi biir Touba ak biti Touba ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun ci jotaay yi di borom xam-xam yooyu joxe nañ seeni gëstu ak seeni conférence ci ay thèmes yu wuute bokk na ci bi ci njëkkoon muy keno yi nga xam ne moom lañ mën a sukkandikoo ba benn la jullit ñi jaare ko njàngam Cheikhul Khadim àndoon ceeg ak docteur Sambu Sa Abdourahman bokkoon na ci benn téere buñ bindoon muy Jawaahiru Nadim fi balaaxal Xadim muy mbindam sëriñ bi ni ci xam-xamu balaaxa feeñee ki ko bindoon di al ustaas Abdul Xaadir Jenn àndoon ceeg ñun ci exposé bi bokkoon na ci thème yi masuuliyatul afraad mooy responsabilité bi nga xam ne nit ñi wala mbooloo yi am nañ ko ci sàmm ndono li nga xam ne mooy ndonol yoonu murit te ñu àndoon ceeg imaam Sëriñ Mbàkke Abdourahman bokkoon na ci thème yi madinatu Touba wa xusita fil kitaabaat xadimiya mooy dëkkab Touba bii ak sell gim sell ni mu ñëwee ci mbindam Sëriñ Touba radiyallahu anhu ñu àndoon ceeg sunu sëriñ directeur Sëriñ Fall Boussa Hassan bokkoon na ci thème yi al bu'dul xadaari wa thaqaafi fi kër Cheikh al Xadim mooy dimension yi nga xam ne ci wàllu civilisation ak culture ñëw na ci xalaati Sëriñ Touba radiyallahu anhu ñu àndoon ceeg docteur Mouhamed Mbacke Diouf waaye am na benn tamit muy ahami taarix watani fi i'daad al-ajyaal wa binaam saxbal ñu waajaloon ko waaye daari bi heure buy waajal ab thème day teg beneen thème ci wet gi bi ñu amee ngànt ci thème boobu ñu ànd ak sunu saas Balla Mbeng albaaxis mu andil ñu ci thème boo xam ne almasoni ci wàllu franc-maçon waaye amoon nañ tamit bu ñu wax at-ta'limul jaami' al-arabi ardun wa naqdun mooy njàngale mi ci wàllu arab ñu exposé ak critique yi waroon ci ànd ak docteur Ahmad Masour Sy mooy bi amee ngànt amoon na beneen thème bu daayira bi préparé woon muy aalamul jinn bi nga xam ne moom la ustaas Xat Fakk Kabla Sey doon taxawee mu amoon almar'a bayna islam wal gharb moom muy thème boo xam ne waajoon nañ ko waaye soxna yi amoon ngànt muy soxna Géey ak soxna Bintu Mbàkke ak docteur soxna May Jamil Mbàkke nga xam ne ñoom dañoo am ngànt ci tawat ak bés biñ ko waroon a waajal muy taw courant coupé moo tax thème boobu amut badil waaye in'adaamul amn fil mujtama sénégalais bi nga xam ne moom lañ doon déglu léegi ñu àndoon ceeg sunu sëriñ Xaadim Mbàkke Abbas bu Daarul Muxti di ñaan sunu boroom dolli ko wér guddal aw fanam lool yokk aw lefam ci xam-xam waaye ñu amoon tambit boo xam ne alxarbu russiya ukrainiya wa taxawiraat fasaad duwaliya mooy guerre bi nga xam ne moom Ukraine ak Russie ak soppeeku gi mu indi ci réew yi ñu àndoon ceeg sunu al ustaas Mouhamed Ndiaye mi nga xam ne moo nekk fii ci jaami'a Cheikh Ahmadou Bamba kon mbokk ñu ngi feddali ci thème yooyu ci conférence yooyu ne lu mënta ñàkk la ñu jëmbat yëg-yëg ci wàllu culture jaare ko ci xalaat Cheikh Ahmadou Bamba ngir li mu am yitte am solo ci jëmbat ak kóolute mooy am dalu xel ci wàllu xalaat ak benn la jullit ñi comme ni muy sàmmee ki dëkk ci réew mi ba du déraper du génn ci wasatiya mooy yemoo mooy du ëppal du yéesal ak it maanute ci dégg gi mu dégg ni mu déggee diine ak ci wàllu politique am ci wàllu social mu am ci yemale du ci ëppal du ci yéesal loola indil ko mu am kóolute am dalu xel am mën a nekk ci réew mi ak am jàmm
kon mbokk yi lislaam ci ay jikkoom yu sell ay atteem yu maandu ay tëralinam yi nga xam ne dafa daj àddina bépp ak yi nga xam ne ci wàllu civilisation yi nga xam ne moom rek moo ko am kon dafa man ci jamono ju nekk ak barab bu nekk mu indil ay solution ay luy saafara mboolem jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci jamono am ci société nit ñi ak fu ñu mën a nekk ba génn nit ki ci ni muy deltoo gannaaw ni muy wàcce ci wàllu jikko ci wàllu social kon loolu mbokk yi mooy wooteeb Sëriñ Tuubaa loolu la làmboo kon ndono li nga xam ne mooy ndonol yoonu murit dafa doy sëkk dafa fees dell ci ay jikko yoo xam ne jikko yu wane ni ci nite ci ay principe ci ay royuwaay làmboo mboolem loo xam ne day dolli mbindeef bi nit ki ci mboolem majaali secteurs yi ci relation bi nga xam ne moom la bokk ak ñëpp ngir mu mën ko ca dimbali nga xam ne loola day taxaw ci xamante taxaw ci jokkaloo taxaw ci dimbalante ci loo xam ne ba aw yiw moo ca nekk ñeel lislaam ñeel jullit ñi kon mbokk yi ñi ngi jooyal suñu kan ne discours bi nga xam ne moo aju ci wàllu civilisation yoo jëm Sëriñ Tuubaa di la wax day ràññeeku ci sàmm mboolem li wuutale ci jamono yi ak ci barab yi ak xew-xew li ci wuutale nit ñi mu dëppoog li nga xam ne mooy li sax ci lislaam ngir mu mën a saafara jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci société yi ñu dund jamono ji ñu toll loola nag day sori ci jëflante ci lu dëppoot ak jàmm ak kenn ku ne gis sa bopp ci mën a waaye nga xam ne kon lislaam mooy mën a saafara lu mel ni thème bi ñu doon wax léegi ñàkk insécurité bi nga xam ne moom ci àdduna bi loolu tax nag daayira bi mooy kon ñi ngi woo mboolem établissement yi nga xam ne ñi yëngu ci wàllu xam-xam di yëngu ci wàllu jàngale te si bokk ci ñi nga xam dañuy ay kilifa ci wàllu culture ngir ñu mën a jëfandikoo patrimoine wala ndono li nga xam ne moom la ñu suub ci mboolem programme bi nga xam ne day indi ñu mën a dund ci jàmm mën a yokk ak xam-xam ci yoon woo xam ne ñu ngi koy jaare ci soññ ñi nga xam ne dañuy def ay gëstu wala dañuy def ay njàng yu kawe ngir lan ñu mën a àggale ci jaare ko ci principe yi nga xam ne moom lislaam tëral ak jikko yu baax yi nga xam ne ak xamle ak tasaare lislaam waaye jeexalit mboolem lënd li nga xam ne day indi ay xalaat yoo xam ne day màbbu li doxoon diggante nit ñi waaye day indi tiitaange ci diggante nit ñi waaye day wàcce jikko yu baax yi nga xam ne moo nekkoon ci nit ñi kon ñu ngi fàttali mboolem ñépp rawatina état bi rawatina ñi ngi secteur yi aju ci média yépp ne lu mënta ñàkk la ñu fexe ba jeexal insécurité mooy ak fitna yi tasaaroo ak phénomène yi nga xam ne ñuy xeebante ak bañante ndax li ñu seetlu ci jamono jii mooy njombe yi bari na lool jikko yu baax yi mi ngi dem royukaay yu kawe yi amoon ci jamono yàgg yi nekkatu fi kon faw ñu delluwaat ci njàngaleem lislaam faw ñu delluwaat ci jikko yu baax yi ngir lan ngir réew mu bëgg a wala xeet bu bëgg a jëm ca kanam am sécurité faw mu sukkandiku ci yooyu kon ba tey ñu ci biir ñu xam ne rolub jigéen daa mënta génn ci ngir xeet yi avancé ngir xeet yi yëkkatiku faw jigéen am ca wàll waaye ne day dëppook njàngaleem lislaam kon ci mujj gi ñi ngi woo jaamia sa mi ngi woo ngir ñu ànd doxandoo ñun ñépp dox bu sax ngir sàmm wattu ak sécurité ak jàmm yi nga xam ne ñoom ñaar àddina bépp leen soxla ndax xeex du indi solution ci benn problème bu mbindeef am te du ko mës a indi kon relation yi aju ci réew yi mooy faw mëne su ko tabax lu dul ci dimbalante lu dul ci bokk di liggéey lu dul ci ñu joxante orma ci wala intérêt bi nga xam ne public la ñépp a ko bokk ak it jox delloo ak peuple bi nit ñi ngir lan loola jàmm maanaam kon ci tëj gi ñi ngi jooyal suñuy cant ci alxalifatu am tarix muridé ci sëriñ Muhammadul Muntaxa mi nga xam ne moo nekk ci bopp yoonu murid di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak ci rakam yu sell sëriñ Mamour Mbacke Mourtada ak sëriñ Saale mi nga xam ne mooy directeur général
waaye di ko joyal ci mboolem borom xam-xam muñ àndatoon ci thème yooyu ñu tuddoon te tudd seen tur léegi ñu ngi leen di beral ak cant waaye di santit cant goo xam ne ci rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne suñu mbokk Cheikh Amar ak Pape Serre Mbaye ak sunu mbokk mii nga xam ne ñoo ànd fukki fan yépp mu ànd ak ñun ci liggéey bu sell bu rafet bi muy Serigne Cheikh Bey kon ñu ngi leen di sant ci taxawaay boobu waaye di sant mboolem waa daayira bi rawatina ci njiit li Cheikh Mbacké Kane di ñaan sunu borom gën koo dëgëral gën ko sàmm gën ko aar gën ko wéral waaye di santit sunu mbokk wala woo xam ne suñu am sa du jaxate ànd nañu liggéey bi te am cofeel lool ci daayira ansaaru diin al islaam yi waaye daayira bi ñi ngi sant kon mboolem membre bu ci nekk ci ak foo mën a nekk ci effort bi ñuy def ci génne ay coono jamono ju nekk ngir lan tasaare njàngalem lislaam mu baax mi waaye jaare ko ci njàngalem Cheikhul Khadim ak tàllal ay jàllukaay ay point yoo xam ne dana mën a ne indi dimbalante goo xam ne ci diggante doomi réew mi ak jëmbat ay déggin yoo xam ne ci dialogue bi dox ak dundal xam-xam loolu nga xam ne daayira mi ngi koy taxawee kon ñi ngi sant ci turu Jaami'a Sayfiya ci turu président Cheikh Mbacké Kane ci turu waa daayira bépp ñu ngi leen di sant di leen beral cant waaye di sant fu nit mën a nekk ci kaw suuf doon topp xew-xew yi ba mën cee jëriñu ñu ngi koy sant di sant suñu borom subhanahu wa taala mi ñu baaxee mi nga xam ne duñ tàmbali nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi xayri xadim ajmain kon ñu ngi leen di jox dig daje insha allahu déwén insha allahu ñaan sunu borom fekk lañu ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu